bone gay ne gay bone njaay ne njaach yeen koy deg ngeen baye ci xel dafa am lu ñu tuddé haylula ak daylula ak yeen koy deg ñett la duñu ben haylula moy nga julli ñeul teud di nelaw sa wërsa da fay gatt do bari wërsa sa morom yeb dañ lay raw do mu sa raw say mas moy haylula li anna yahulu baynaka wa bayna rizqi moto ñu de ko haylula ñu julli ñeul ne ko di wird ligay wo doxanta wo tut sa ñewat teud way nga julli ñeul taxaw ben aj bi genn fekk ya nga teud do mu sa raw say mas da ngay delu gannaaw rek même ñu do julli tubab yi da nga gis borom daal sol jokin wala musol mayom wala musol blouson bi mu genn di doxantu ci wettu geej gi li ci ñun la gëna bëgg nit ko ñuul bo julle ñeul ci ñay julli ñeul sax bo julle ñeul defara salal nga jaxana ben aju genn do jog na ñun ndeki do musa am ndeki boy joxe dañ lay jox ndeki rek li moy haylula koko hala halonko haylula han ñaarel bi moy qaylula qaylula moy gannaaw julit histoire nga teud koko baxna mom lañu dé ceste ceste baxna moy nga agn ba fere teud touti wala nga julit histoire teud touti daf lay dimbalé ci nafalay goudi daf lay dimbalé bo dé bind kat nga mëna talif bo dé savant nga mëna talif bo de ingénieur nga mëna xalat loolu lañu dé qaylula mom la olu tud dé kendal tubab diko dé ceste koku moy qaylula koku qaf la deg nañ ko benen gi moy aylula moy nga julli takusan teud koku daf lay andil jangor da ngay laccax boko bayil diko def do magget ak ngora té lolou musiba la dem denc ay soxna wolbeuté ko ñu dañ ko ngembé galas de ngeen wolof bi waaw mom lañ dé ay lula nelaw gannaaw takusan da fay laccax lo doomi adama té laccax bo bi ci gëna bon moy daf lay xañ ngora doto mëna and ak jigeen kon de ngeen ñetti hay lula moy nelaw gannaaw julli suba daf lay xañ wërsek qaylula moy nelaw gannaaw tisbar daf lay may wërgu yaram te jappandal la guddi nga mëna ligéy ay lula moy nga teud gannaaw takusan ko daf lay laccax lo daf lay andil ay jangor kon yalla ne deug deug julli di moy ñi nga xane wal mustaghfirin dañuy jéggalu bil ashari ci ciuy lu suba gi ciuyo day fekk ñom ñu ngi tok di jaamu yalla yalla ñu ci yalla boole shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu وأولو العلم قائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم يالنا شهيدا بكيونا شهيدا سيدنا الله يالا يالا نك أمول فيري ديدت موتا نينان الله يالا نبات بي تشسانم موي الها ولا الها ولا الها ديدت الله أمول فيري تيري يانكوي فيري واي مان مسمكو نانغو Allahu yalla baat bi amul firi tekkiwul dara bulul turam mom yalla ken du ko tuddu ñu ne baatu arab la ñu ko jile ci aliha wala aluha wala alaha dedet lepp lu baatu arab di nangu ci gramel Allahu du ko nangu Allahu fard la singulier la du nangu diel diel ci français moy ñaar munone Allahani dedet wala Allahaini dedet munoko de pluriel allahuna wala allahina duko nangu bepp baad lu muy nangu ci arab allah duko nangu kon allah amul firi allah moy yalla jeexna ilahu mun nga ne ilahani ñaari borom wala aliha ay borom way allah amul singulier ki amul kon amul pluriel amul diel allah singulier la jeexna lak bo dem allah non la mel même bo demé ci français je jeexna
Dieu moy lan moy li eulum lolou lay tek ci tubab Dieu un Dieu quelque chose moy mbir mo xne eulum na xel mu nako jeli moy Dieu D I E U Dieu li nga xamne eulum na ñep lab nañ ci bir kenn mu nta genn ko dul ko mu genn bo demé ci anglais même chose God G O D God moy lo xamne eppatal xel mu nako jël eppatal na li moy God bo ñëw ci arabiy Allah bété kenn mu nako fil Allah amul fi neel yalla jeexna li ng koy firé moy xel yalla mo bind xel fan la yalla nekkon ci kaw bala muy bind kaw fan la nekkon yalla fan la nekkon ci souf bala muy bind souf fan la nekkon yalla mo bind arash kon arash mo gëna reuy yalla kan mo bind arash yalla yalla ci kursi la nek kon kursi mo gëna yaatu yalla bala yalla di bind kursi fan la nekkon ci guddi la nekkon bala ñuy bind guddi fan la nekkon ci beccak la nek bala ñuy bind beccak fan la yalla nekkon Allah elamna ala kepotal eppotalna yalla mo yalla amna ñu naan bo dindé alba alu shamsi ba comme ashamsu ashamsu bo dindé alif ba nga né samsun allah dindul alif ba monona allahun munta nek lepp lu baatu arab di nangu allah du ko nangu allah amul amul duel amul pluriel allah singulier la jeex philosophe yeb ci amandu yi lañu yakko philosophe yeb ci all bobu lañu demé bel lap mëna ci ñu delu ci ñi doon ay idéaliste ñi doon ay matérialiste ñom Frédéric Engels ñom Karl Marx ñom Vladimir Lénine ñom Socrate ñom Pocrate Thalès ñom Platon ñi ñep ci geejji lañu mabbe way dikal suñu ponkali ñep gis nañu yalla ci Sayyidina Abu Bakr Siddiq ci Sayyidina Omar ci Ousmane ci Ali ci Hasan al-Basri Imam Ghazali ci Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Tijani Imam Ghazali Abu Yazid al-Bastami Ibn Arabi Cheikh Omar Foutital Al-Hajj Malik Sy Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñi kenn ku nek neena jakk yalla ben seconde ñu yagalal ci yalla kon Allah na ngeen ko teyé non kenn mën ta xam yalla bu lu nga delu ci yalla jaar ci xel yegg ci yalla xel attanul yalla mota yalla ci alquran ba muy wax ak julli di nangul tuddu xel yalla tuddul xel ci alquran budul ben beurep te yahudi la ko waxal min ba'di ma aqaluhu budul lol defal ne li yaqilun li qawmin yaqilun li qawmin yatafakkarun afala taqilun afala yatafakkarun xeltu len way newul xel xel atanul yalla shahidallahu shahida pekewna allahu yalla annahu li nek be am la ilaha la nekul ci li wey la nekul fi ñu tollu la du nek fi di dik nekul ci fi ñu tollu ni nekul ci li wey nekul ci li dik ilaha borom bu ñu mëna jaamu jaamu ko di jur jeriñ ñako jaamu di jur lor amul ilahu hu bobu day dam rek ba legi sava ya nga seen hu bi lan la moy big bang bi amone adina bi feñ ci ba legi bo daré sa tour sa nopp da nga dégg hu ba legi tombe gi yalla bindé won adina bi ba legi mi gëna yaatu rek fo bayon ben nga fekk fa fuk fo bayon fuk nga fekk fa témir ba legi monde ba nga dem rek hu la ilaha illahu hu bobu da fay wey rek wal malaikatu malaika yef sédé nañ na yalla moy ben bour wo ulul ilmi ak borom xam xami dool borom xam xam yep dedet qa'iman ñi nga xamne way taxaw lañu bil qist ci njub bil qist ci mbax bil qist ci teggu ci yoon bil qist ci baña rebe la ilaha amul jamu wa illahu wa bulut mom yalla
aladi yalla moy ki te ken munul ci mom dara lum bëgga def jaam tuti na ci soppi ko kim ya moy aji xereñ lu ko neex def te namu defé nonu la innal ladina ñinga xamne endal innad dina naka dina gi endal la fa yalla al islam moy l'islam man gan ci la gan bëgg yalla neena adina gi limuy bari dina yeb ben la ci tan moy dina l'islam te fi ak adu tout 2050 dana fek l'islam bi agna 2000 et demi motax xex yi bari legi ci l'islam mbok yi set len temeru rew ak juram ñen fuk rew ak juram mo am ci adina bi waye guerre amatul fenn ci adina bi du suñu rew yi 195 etat mo am ci adina bi yi nga xamne nangu nañ na am nañ indépendant am nañ drapeau 195 pays waye guerre amatul fenn ci adina gi bu du ci rew julli di ngir mëna mabbu suñu doole ngir mën ñoo reslo ngir mën ñoo dello gannaaw ngir mën ñoo alak buñu avancer ana fan moy tak tay moy ci Mali ki dal mopti Tombouctou ñona ba legi ci digg Mali ay ki dal rew julit la kay reey julit la kam reey julit la ak fan demal Libi ñi ngi bombante guddek beccëk ñepp ay julit lañ Libi limu yaatu yeb man ben église la fa gis te ñu ko defon Tripoli pour ambassadeur yi joge ci rew yi nga duñ ay julit waye libyen catholique man gisumako Libi mën nga ne 100% yeb julit lañ ben église mo nek Tripoli te ñu ko fa def ngir ambassadeur yi ak buñu defé ay jotay ñu dul julit dem fofu la tay rew mom mi ngi tak guddek becc te amna ay sahaba yu fa teud tay bo demé Soudan mi ngi tak ca Darfour ca Fasher ca Niala Yaman mom toj nañ ko ay bombe mi ngi daanu tay ci kaw ay bammel yonent Yaman di Sid mi ngi tak Yaman di Nord mi ngi tak Palestine naka non bes bu nek ñu ngi ray julit bo demé Syrie mi ngi tak guddé ak beccëk ca Damas ca Homs ca Hamat ca Idlib ca Laziqiya Syrie yeb mi ngi tak Irak naka non Afghanistan naka non Myanmar naka non setal le 15 mai bi passé ca Nouvelle-Zélande ay nit di julli juma am ko ñoo yëre fétal ci saasi mu ray juroom fukk ñu sujud li lan la hein waye xam nañu l'islam dana raw diiné adina bi yépp té li l'islam di andi ak lañu bëgg du ben moy bayil sangara té tuubi tuwab sangara bokku ci bayi leen ndialo loterie yi ngeen di def ay xoss xoss ay loterie nationale ay PMI yépp dafa aram bayi leen ko gor jigen yu bayi leen ko jigen ak jigen di sey bayi leen ko gor ak gor di sey bayi leen ko dorok bi bayi leen ko yi l'islam di téré yi la bakkan bëgg té ben ci du jig yaram moto yalla ne borom xam xam yi ñom la tek 3e position bu yalla jito ak yonentemi malaika yi teggu neena borom xam xam yi ño ci teggu waye borom xam yi nga xam dañu taxaw qa'iman bil qisd ci njub inna dina dina bi yalla reconnaître moy dina indallahi ben al islam moy l'islam l'islam lan lay teki jam mota bu ñu ñunte assalamu alaykum moy yalla na fi jam nek baatu salam du baatu adina baatu allah khala aljana bo ñuy aljana salam lañuy wax waye xéet bu nek da nga am ni ngay nuyo arab dafa ne sabal khair bonjour wala masal khair bonsoir hein sabal khair jam nga fanan masal khair jam nga yend bu dé français la nga ne bonjour wala bonsoir bu dé anglais la nga ne ko good morning jam nga fanan wala good evening wala good afternoon afternoon moy après-midi good morning good afternoon good evening lak bu nek amna nu muy nuyo waye salam du bati adina aljana la yalla mo ñu ko abal pour ñu mëna am jamm ci adina bi wa dina bu tuddu jamm ñu def ay bombe ci ay marché hein di tal ay kano di tal ay dekk li ban dina la
yalla neena inna deena naka deena gi and la ci yalla al islam wa islam wa mahtalafu wutewul allazina wa mahtalafu wutentewul allazina ñanga na utul kitaba joxef na len téré illa budul min ba'di ma ja'ahumul ilm bañ démé be am xam xam xamné muhammad mi yalla doon wax moy ki l'islam moy deena giñ doon wax baghyan ngi nga mbewte baghyan ngi ga fuuy baynam sen digënté ñeweddi weddi nañ ganna bañu xamé sayyidina muhammad ñeweddi weddi nañ ganna bañu xamé na alquran moy téré bi yalla gi dañu dem ba jang dañu dem ba am xam xam dañu dem ba xam li ñub ñu bay ñub dal di jël ndëngëte hein sétal jakkay ni mbéré tay mbon tay la gëna bari sétal jumaay ni mbéré tay mbon tay la gëna bari bisorong yi ci xol yi buñ ko tojoon ben baax lu nekk ci biti waye bo dégg nañ toj baari ci biti té toj ñu baari ci xol bi baari ci biti dañuy gën naaniko hein nan ko de sangare bi bu ñew ci jakk ñu ne bu mu fi yexi de sangare bi nek sa poste nak yow moy carte PM bi nga nek sa poste hmm du xam ngeen lool moy li ñu de ay carte ay PM ay xos xos ay xef xifi ay jackpot TV kay yo nek sa poste lan la sangara la kala kay sangara bu toy la mota xet bi dug ci yow yow sangara bu wow bi nek sa poste nak kayti payem bi nek sa poste li ngay ndogo ci payemi la bawo ki jaay payemi bi neena julit la ki koy jënd neena julit la ana l'islam ki ngay dakk ci jakka ji ne defa nan sangara be mande yow sa bosso ngi sa poste gennil kayti payemi bi yalla neena wa man yakfur kep ko weddi bi ayatillahi aya yalla li yalla tere nga baña bayyi fa inna la naka yalla saril hisab ko gaw ci regle la de waaw fa in hajuka buñ la dingate yow muhammad buñ la contre buñ la xasse buñ la ngaye fa qul na nga na aslamtu waaw aslamtu man de jebalna wa ci sama jëm jilillahi